Mor Maane day bu ñu ñëwee ca kaw la ñu teg lii nag yaa ko fi mun yaa ko fi xaar yaay borom parce que Serigne Touba kontaan nañ ci yow de taral nga ñu sagal nga ñu dama bëgg nga ñu tiitaroo rek nga ñuy def dama bu waxee ñaari baat moom rek lay wax dan lay ñaanal sa sëy bii suñu borom teg ci loxo ak sama mag ji alaaji bi jóge Màkka alaaji noo ko tuddee dem bi nga ñëw noo ko tuddee alaaji la bébé alaaji bi sama bébé la ñu ko fi Dara Ndiaye Sall xarit woon ne maam Gana Birane Diop wala léegi dafa dama war na noo mën a lal ma ñu ko faali yaa dama ne la léegi bu solo bu sibu ko bi solo na la tabarkalla masha Allah kenn xiifu bi kenn maru bi tabarkalla kenn ngeen fi mu roog toog mbàggete kenn sama goro bi laaw la yaatu yaatale ànd ak rakam ji Amina di def lu baax bëgg ñëpp ñëpp leen bëgg dana la yàlla barkat jekk na mu ko faali yaa alam nasara jekk na la yàlla jërëjëf waaw ndànk lay ay ja gaay ay ja Aïcha Mana Mbaye Goudia Mbaye mu suuf bii moom nag ko def daf ma sonal wax na xale boobu bii da koy bopp baa ngay métti ay ceeb Adama ñëw leen ni day Ibrahima waaw Mansour baax ñu ko ak bel bi waaw Adam borom bel bi mooy daal li ma gis duma ko wax li ma gis duma ko tarkalla waaw ñoo ngi sant nag bu baax suñu jigéen dara sëy si Assane nangu leen mooy dafa leen ak suñu sant oui boobu Mati Youssou gis nga def nam naa la yaa ngi jàmm waaw daba sëy si dugg si
waay. Ba Maas. cantakun la bokkoon mais def ma dara ko cantakun bu mag a mag bi. sadu ilal madinatul mais naka mu dafa mel da nga ñëw pour jàng si de. ah non non non. madxul nabiyal muntaxa da nga ñëw feddali ko la rek. sadu ilaa sama xarit la di sama mbokkum taalibe. ndeysaan. bayti wilaayi naasi wal hubbi ilaa ana ko fi gën a bëgg Seydina Muhammad di cantakun bu mag dafa ñëw tey. madxul nabiyal muntaxa yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko ci cantakun yu mag yi ñi nga xam ne dañoo liggéeyal Cheikh Béthio ba toll fii seen tur màgg lool boo koy alaaji yàgg fay. waaw mais ni nga def nii baba ya xanaa nangu papa ne defal mbako mbay ko miskin ya ayat sata yakon nabi Mustafa ayat hadisi sa yakon Mustafa mo tawaf ka baga rek xarum bopam bay ko miskin ni labbayka allahumma labbayka labbayka la sharika lak inna lillahi wa ni'mata la sharika lak labbayka sata baba sa yaay dem na Makka yakon Mustafa ayat hadisi sa yakon Mustafa ayat fanta yakon Mustafa do jomi Makka binta modest njaak mari kamay ma paata fanta njaay jambara fal ganjo alente jo rabu badamba sagala bu ko njaam ma fal gañe ndeysaan. bu baax la kii wóor na da ngaa baax yow la jëlee fépp mais naturel yaa ngi rey nit ñi barki Serigne Touba te naturel nee ko man damaa jongo ma yaay booy te naturel la yaay booy mais mère Daba sénégalais yi sopp na la dafa baax barki Serigne Touba vidéo yëpp boo ko xoolee même réaction ngay gis boo waxee ñu ne Daba duñ ko bëgg ngir bëgg gi mu bëgg sax waxuñu alaaji bi wallaay dëgg la Sénégal yi ñoo ma bëgg man nu ma mel ku ma yegg si nu ma nit ñi ràññee rek Sénégalais yi man aw ma seen fay sargal yëpp maa ngi leen koy tegaat seen loxo di leen kontaane di leen déglu ñoo ma dooleel ñoom ñu ngi lay xaar si suuf maa ngi ñëwaat nga solu première attaque waaw duñ la bàyyi non te yëpp yaay Fall laay def tey oh. yaay Fall te damay bàyyi alaaji mu doxal muy doxal ma def yëpp yaay Fall tey loolu laay def yaay Fall rek incha allah jeeg jàmboon jëriñ yow de am nga sama jàmm man waa lu ko bëgg nañ ko waa lu ko ñëpp ko gërëm yëpp moo ëpp doole lépp yëg moo ëpp doole ñëpp te daf ko yëg macha allah Sénégal amoo fi noonu bu fekk yaa booy